asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax comme on a l'habitude de le faire ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise tey nag dañuy wax ci maître Moussa Diop mi nga xam ne frustré la dem di jàppale benn xale bu xamadi xale bu ñàkk teggin xale boo xam ne dafa réew ba dof ay politiciens ngemb ko daf ko chair à canon muy dem ci télévision yi ak presse en ligne bi di saaga Ousmane Sonko ak nguuram mu nekk xale boo xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ñoom ñoo ko produire ci seen arme sexuelle boobu noonu di Adji Sarr nekk doomi jàmbur nekk une jeune fille vulnérable bi nga xamante ni Ousmane Sonko ñëw na indil waa APR rawatina seen njiit di Macky Sall programme bu dëgër këj pour changer Sénégal pour wutu ko ci bopp réew mi indil ko xam-xam Macky Sall moom il préfère indil Ousmane Sonko mbiru mërs dam ngemb ay nit yu tekkiwul dara ay walaakaana ay nit ñu torox ñi wër plateau télévisé yi di saaga léegi nag chroniqueur lañ leen di woowee am na si ñoo xam ne c'est des journalistes professionnels nga xamante ni xaalis rek lañ gëm loolu la ñuy jaamu te Macky Sall yoroon na ko doon leen ko jox léegi nag ci promotion de la médiocrité boobu noonu ci la boy bi nii profito nekkoon Kolda bi mu yëgee mbiru arme sexuelle ba mu daal di ñëw ne moom frère arme sexuelle bi la donc ci noonu nag ñu koy jox opportunité mooy télévision yi nga xamante ni c'est des sonkophobes patron yi ko jiite ak presse en ligne bi nga xamante ni tamit ñi ko créé ñoom ay sonkophobes lañ di ko invité foofu muy yàq nguur gi lu mel ni xeme rawatina ak Ousmane Sonko te ba léegi nii dara fekk gu ko ci léegi nag maître Moussa Diop muy incarner valeur di incarner ne moom c'est un homme d'état c'est un républicain moom moo dem ne day jàppale koo xam ne saagakat la di encourager ay saaga parce que kañ ñi saaga ak ñañ ñi saaga jamono jii dafa am ak ñoom problème te joteewul ak ñoom dara dafa joteeg ñoom parce que dafa doon xaar poste amu ko dafa am benn parti bu tudd âge yi jot na mu créé ko jógee ko Paris ñëw na dafa bëgg a nekk président en 2012 bi mu ñëwee candidature am jàllul mu dugg Benno Bokk Yaakaar jàppale Macky Sall falu jox ko Dakar Dem Dikk récompenser ko mu jàpp na nag bu ñëwee jàppale coalition Diomaye 2024 ça va se reproduire la même chose mooy ne dañuy jël nguur gi daf ko gâteau teg ko ci table daggate ko kenn ku nekk ñu jox la sa wàll loolu nag ça ne passera pas avec Diomaye Sonko loolu mënul nekk Sonko sax mu ngi ko doon wax ci campagne bi ne Sénégal du gâteau boo xam ne bu ñu gañee dañ koy jël teg ko ci table bi di ko daggate ku nekk ñu jox la sa part léegi nag mu toog ba sonn amul poste mu toogaat ba mu yàgg di yaakaar dugg ci coalition bi nga xam ne moo waroon a dem ci élection législative yi doon am novembre 2024 Ousmane Sonko génn ne partem lay demee dafay dem ci élection yi sous la bannière de son parti Pastef li waral loolu mooy dañ ko yàgg a wor parce que dafa am notoriété am popularité am légitimité populaire sénégalais yi topp ko ne ko fépp foo joxoñ rek foofu la fa la ñuy topp loolu moo tax bu ñu xeexee candidature am bi mu joxoñee le président Diomaye ñu fal le président Diomaye au premier tour à 54,28%. léegi nag Moussa Diop doon toog di espérer jàpp ne Sonko dafay def coalition dugalaat leen ci ñoom waa Diomaye 2024 parce que Sonko xamoon na lu tax ñu ñëw dugg ci coalition Diomaye 2024 parce que c'était une coalition gagnante léegi ñoom ñëpp ñu ñëw buruxlu nag ay parti yoo xam ne mënuñoo dajale sax 100 personnes xam nga buñ ñëwee dañuy jàppale coalition Diomaye kenn du leen wax na leen bëgguñ ngeen jàppale ñu dañ leen di bàyyi ñoom ñëpp ñu ñëw mais ki tax ñu gagné ñëpp xam nañ ko mooy la personne de Ousmane Sonko moo wax sénégalais yi na leen falal leen ma Diomaye ginnaaw yàlla sénégalais yi fal le président Bassirou Diomaye Faye
kon mbir mi yëpp ginnaaw yàlla ak peuple sénégalais bi ci benn jëmm la dajee mooy Ousmane Sonko te loolu yàlla moo ko may. léegi nag ñu jàpp ne loolu dynamique boobu mooy continuer ci législative yi Ousmane Sonko ne leen man dañ maa yàgg a wor. élection locale yu 2022 yi bi ñu créé coalition Yewwi Askan Wi am na ñu ñëwoon dugg si yàlla ak barke Ousmane Sonko moo tax ñu nekk ay maire bi ñu gañee xam nga nan lañ def ils ont fait ce qu'on appelle le détournement de suffrage maanaam askan wi dañ leen voter sous la bannière de Yewwi Askan Wi nekk une coalition d'opposition ñu jël voix yooyu ñu leen jox ñu dem jaay ko Macky Sall xam nga loolu c'est de la haute trahison, c'est un détournement de suffrage te ñi ko def ñu ngi fii ñu ñëwaat législative ci jëmm Ousmane Sonko ak barkeem am ñoo xam ne nekk nañ ci député am ay chef de parti yoo xam ne bu ñu demaloon seen bopp duñ am ñaari député am ñu am 14 députés am ñu am 26 députés am ñoo xam ne am nañ ci ay députés yu bëree bëri yoo xam ne bu ñu demaloon seen bopp ñoom duñ ko am mais nan lañ def bi Macky Sall jëlee décision na dafay sànk Ousmane Sonko tooñ ko tëj ko kaso mook ay lieutenant comme président Bassirou Diomaye Faye ak ñoom Fadilou Keïta ak ñeneen ñi ku lim juum ba pare treka nekk candidat dissoudre partem ñi Ousmane Sonko àndaloon ñu nekk maire ci barkeem nekk ay député ci barkeem ñooñu ñoo dem ànd ak Macky Sall wor Ousmane Sonko wor bu salte bu ñaaw ngir Macky Sall tër ko ñoom ñu ñàddal ko Macky Sall rendi ko léegi nag ku ndëbin rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw Ousmane Sonko loolu moo tax mu ne élection législative yi day demal boppam te gis nga bi mu demalee boppam loolu dafa confirmé wu mooy ne ki taxoon ñoom ñu am ay députés yu bëri kooku bi mu demalee boppam moom kenn 130 députés la ko sénégalais yi jox te ñim àndaloon ñu ne Ousmane Sonko taxul ñu am député yu bëri Ousmane Sonko taxul ñu nekk maire rawatina ak Juda Diaz ñooñu après kenn ku ci nekk benn député nga am na ñoo xam ne benn député lañ amoon te perte nañ sax seen poste de député ba am ñoo xam ne amuñ dara 0 député bi ñu àndee ak Ousmane Sonko amoon nañ 14 députés ñu dem ba àndatuñoo ak Ousmane Sonko wor ko ñu am benn député bi ñàkk postam am ñoo xam ne ñoom il se retrouve avec 0 député léegi nag Moussa Diop li Ousmane Sonko jël décision ne day demal boppam ak partem ci loolu la ko meree léegi amul poste ci nguur gi député bi mu yaakaaroon jotu ci loolu moo tax mu ne dafay venger wu ne day def ay jëf yoo xam ne bu ko Ousmane Sonko gisee pour moom day naqaral Ousmane Sonko yow nit koo xamante ni envergure bu mu am yow amoo ko envergure nationale et internationale c'est l'homme politique le plus aimé de l'histoire politique sénégalaise koo xam ne day fal ay député di fal ay maire di fal président de la république dem ñu jox ko 130 députés yow kooku boo nekkee naan da nga koy jéem a naqaral di dem ci ay benn xale bu ndaw bu tekkiwul dara saagakat nga wàccee sa bopp ridiculiser sa bopp ba ne yow da ngay jàppale kooku ci ay tooñ dem naan li mu waxoon delluwu ci ginnaaw te dafa saaga nit kooku porté ko plainte mu dem ñu koy auditionné nga génn di ko défendre jàpp ne boo ko défendre da ngay merloo waa Pastef wala da ngay merloo Ousmane Sonko yëgul sax ne yaa ngi dund yow maître Moussa Diop booy boobu di wër di ko saaga xamu ko sax te xam nga li ñuy faral di wax naan géwél bu reppee ci xare lu mu jiin daf koy xeeb gis nga saagakat yi seen bés mu ngi ñëw te yàggatul dara nañ continuer di saaga rek te xam nañ politiciens yi nekk seen ginnaaw di leen fay ñuy saaga nit ñi waaye loolu ça ne peut pas continuer ça va cesser bientôt incha allah donc Moussa Diop yow li ngay def nii sa bopp rek nga koy def xam nga nit bu jaaxaanee di saw boppam lay tooyal yow li nga def nii dañ la cee xeebee li nga jotoon a am ci ay nit yu la naw wàññeeku na
parce que da nga wàccee sa bopp naan da ngay defante yow boo doon defanteeg Ousmane Sonko mën nga defanteeg Ousmane Sonko ci leneen ci ay idées yooyu proposé ci ay actes yooyu posé yoo xamante ni wàllu xam-xam la luy jëmale réew mi kanam mais nga wàccee sa bopp dem bay jàppale benn nit boo xamante ni sagaru doomi aadama la bu tekkiwul dara un vaurien nga xam ne dañ koy utiliser pour muy saaga ay nit ñu koy fay amul xam-xam jàngul xamul lan mooy enjeu yi amul benn culture générale ñu def ko chroniqueur ci lan ci wax ju ñaaw ci saaga yow nga ne boroom xam-xam nga ne avocat nga waroon a lang ak boroom xam-xam yi waroon di plaider pour lu jëmale réew mi kanam même boo amee ak Ousmane Sonko problème waroon di plaider ngir xam-xam ah mais yow ngay plaider saagakat ne da nga koy encourager te yow boo amoon poste ci nguur gi heure bii yaa ngi toog ci plateau yi di leen défendre parce que poste rek moo la tax a jóg bi la Macky Sall joxee Dakar Dem Dikk nan nga def da nga dem jël suufu Dakar Dem Dikk bi nga xamante ni société nationale la Dakar Dem Dikk Sénégalais yëpp ñoo ko moom nga neexalee ko Macky Sall parce que def na le directeur général nga jox ko mu jël partem bi nga xam ne c'est une organisation privée tabaxal ko permanence foofu permanence boo xamante ni comme hôtel ana permanence su parti dem bay niroog hôtel pour lan te xaalis bi ñu ko tabaxee c'est l'argent du contribuable sénégalais parce que Macky Sall amul xaalis bu mu am yépp xaalisu sénégalais yi moom la sàcc mook njabootam ak ñi mu àndal ñépp parce que ils sont pas nés avec des cuillères d'or ils sont issus des familles pauvres donc kon loolu yow dig ñu ko leeralal ci yan condition nga joxee suuf soos noonu waa APR ñu tabax ci seen permanence loolu il faut nga leeral ko lii daal lu ci nit ñi di jàngee mooy Ousmane Sonko képp koo xam ne sori nga ko jaxasoowul ak yow wala mu jaxasoo ak yow ba mu dem mu bàyyanteeg yow xamal ne tu es nocif à la société nekkoo nit ku baax te ñi bañ Ousmane Sonko seen mbañeel gi dafay dem ba jéggi dayoo ba nga xamante ni dañuy def ay mbir yoo xam ne ñoom dañ ciy mujj ñu xeeb leen ci dañuy mujj di ridiculiser seen bopp mooy li Moussa Diop def nii moom daal poste la bëggoon amul poste toog doon xaar poste député amu ko mu ne léegi dafay venger wu kon moom intérêt crypto personnel am moo ko tax a jóg mais moom kon suñ ko joxoon poste nga xam ne dafa war a servir le Sénégal son pays kon xanaa du servir réew mi parce que servir sa réew warul tax yow nga ne man su ma amul poste damay sànni xeer servir sa réew warul mën a tax bu nit ki waxee ne man defuma coalition sama parti laay demee ànduma ak kenn nga mer ci ba liñ ko doon waxal ci lu baax nga ëlbatikuwaat ne danga ko koy waxal ci lu bon loolu naa fekk rek moo koy def nit ku baax da ngay cohérent li nga doon wax démb nga xam ne lii mooy dëgg nga gëm loolu ne man lii nii laa gëm loolu mooy dëgg te kenn mënuma cee jëlee waaye heure boo ànd ak nit mu jox la poste nga ne ko moo fi gën a baax su demee ba nga xamante ni intérêt bi nga doon séntu ci moom gisatoo ko nga ëlbatikuwaat ne kii moo fi gën a bon kon yow maître Moussa Diop nekkoo référence doo exemple te Ousmane Sonko fu mu la bàyyee mooy bi mu demee ba nekk ci ay jafe-jafe ngay wër télé yi di ko chargé bëgg Macky Sall éliminer ko nga jàpp ne di nga jël place am yéen ñëpp loolu ngeen ko mere yéen ñu ko mere ñëpp te tolloog moom génération da ngeen jàppoon ne bu ko Macky Sall éliminer rek yéen yéenay ñëw remplacer ko ci xolu Sénégalais yi te loolu mënta nekk yàlla bu ubbee ay xolu nit dugal fa nit kooku même bu dee mënul génnaat ci xolu ñooñu keneen di fa dugaat loolu moo leen trompé seen soxor gi ngeen soxoree Ousmane Sonko dafa jéggi dayoo dafa ëpp te loolu dafa leen di alak da leen di toroxal parce que dafay dem ba leen di def looloo xamante ni dafay mujj ëlbatiku nekk poison ci yéen te poison bu leen di ray lay doon moo tax Olof Njaay ne nit booy bañ da ngay bañ ndànk
booy bëgg tamit da ngay bëgg ànd ak sa sago waaye noonu Ousmane Sonko yi dañoo bañ Ousmane Sonko ba bañaale sax Sénégal tey jii bu ñu sañoon Sénégal tàkk effacé wu ba nekk dóom ngir kan benn jëmm rek bañ a réussir noonu Ousmane Sonko yi bu ceeb wàññeekoo ñu mer bu diwlin wàññeekoo ñu mer bu courant wàññeekoo ñu mer bu soble wàññeekoo bu pomme de terre wàññeekoo maanaam denrée de première nécessité yi lu ci wàññeeku ñoom dañuy mer ñoom bu ñu sañoon échec total mooy am ci noonam yi am na ci kenn ku mos a toog télé Cheikh Yérim Seck mooy bu ñu koy ubbil dossier judiciaire yooyu noonu ñu ko doon teglanteel moom Ousmane Sonko pour éliminer ko ba créer ko dossier Mame Mbaye Niang bu ñàkk fayda boobu nga xam ne dafa sàcc suñu xaalis Ousmane Sonko dafa sàcc suñu xaalis am na rapport bu ko épinglé procureur u Macky Sall yi jóg Amadou Diouf ak ay juge am Yérim Seck toog ci plateau wu Sen TV ne Ousmane Sonko dafa war a dem tribunal par force ñu àtte ko bu laajee sax nañu rey 90% des Sénégalais loolu bu ñu ko waxee ba pare sax daf kaa réccu moo tax ma ne ennemi Ousmane Sonko yi dañ koy bañ goo xam ne des fois dañuy def wala ñu wax loo xam ne après ñoom dañ koy regretter parce que mbañal gi moo ëpp ba bu ñuy wax duñ contrôler seen ay wax gisoo Malaw Gadiaga bi muy toog di ko saaga il fallait que mu génnee loolu ci xolam bi pour bu tëddee mën a nelaw ndax haine bi mu am une haine viscérale maanaam lii dafa ëpp da ngay dem yow ba da nga leen di yërëm parce que ñoom rek ñooy nekk ci coono parce que nit ku ñuy yéene lu bon ak nit ki nga xamante ni buñ sañoon mu torox kooku chaque jour yàlla daf koy yëkkati ñoom ñuy gën a dellu ginnaaw te mënuñoo wax ne lii lañu waaji def ñoom daal buñ sañoon dañuy am benn président bu mel ni Macky Sall toog fi di def promotion de la médiocrité di maye xaalis di leen jox ay poste di leen fay ñuy dem ci télé yi di saaga nit ñi di xas gor ñi te Ousmane Sonko daf leen a defut nawle ñoom loolu daf leen a métti xam nga ngay xeex nit ki di dem yoonam di wax du la tudd di la ignorer Sénégalais yi di ko gën a bëgg muy gën a jëm kanam yow boo demee ba kay saaga sax doo ko tey moo tax Ousmane Sonko dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm moo président Bassirou Diomaye Faye ndam rek incha allah moom ngeen di am yéene bi ngeen am ci Sénégal wallahi dina réaliser wu Sénégal gu jëm kanam ci yéen lay commencer incha allah te noonu yëpp duñ ci mën dara seen xol yi dina dagg ñoom ñëpp ñu dee te tous duñ ko ci man parce que yenn yi wallahi nit war na jomb sax nekk sénégalais di ko def mooy yow bañ nit ki ba pare bëgg ci boolewaale sénégalais yi nga xamante ni ñoom seen yoon nekku ci ba sénégalais yi seen intérêt sax yow loo xam ne da leen di bégal yow da nga ci mer yow ndax bëgg waa ji échec parce que yow yaag waa ji yéen a am problème nga ne bu ma sañoon Sénégal du baax du jëm kanam Sénégal day dellu ginnaaw loolu lu bon la te lu ñaaw la asalaamaaleykum wa rahmatullah